Aïcha mbokk internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers tës xalaas maa waaru mbokk internet yi tey nag damay ñëwaat ci décès xale bu góor boobu nga xam ne yaakaar naa ne Sénégal yépp yëg nañ ko te muy wuyoo ci turu Mouhamed Ndiaye te Mouhamed Ndiaye ñu wone woon fi ay vidéo bu yàggul dara yaayam nekk kuy jaay cere ca Richard Toll ñu ne woon étudiant la ba yaay ji suy jaay cere laata muy jàngi day toog tayle yaayam cere jàppale ko li muy def yépp doog a jàngi mu nekkoon nag geste boo xam ne ndeysaan sénégalais yépp a ko rafetlu woon parce que c'est pas évident góor ñi en général pour ñoom waruñoo liggéey dara moom nag mu yërëm yaayam ba balaa jàngi jàppale ko ci tayum cere dimbali ko et tout ñépp faa woon ko ci respecté woon ko ci waaye nag fan yi ñu weesu ñu gis ne moom dafa def benn accident daal di génn àddina waaye laata aussi nit ñi di xam ne accident la dañoo njëkk ne ay agresseur ñoo leen daal di jàpp a tabaase leen à mort surtout moom mi nga xam ne moo di Mouhamed Ndiaye mu daal di génn àddina ki nga xamante ne moo di ki mu àndaloon di xaritam bi di ADB maanaam daal jaru sax muy tudd turam sénégalais xam nañ ko moom ci boppam dooroon nañ ko waaye génnul àddina waaye nag bi loolu amee sénégalais yi ñëpp jógoon nañu ndeysaan di yàq agresseur yi lu mel ni xeme ndax nag ku ne xam na ne agression baaxul waaye nag cette fois ci ndeysaan tooñ nañ leen parce que ñëpp dañoo joxoñoon baaraamu tuuma agresseur yi fàtte nañu amuñu liggéey bu ñu jógee di jàpp ñi amal seen waajuri njëriñ di leen rey fekk nag bi yoon moom wax dëgg fa yàlla li ñuy sikk ak takkewuñu laalewuñu ñenn ñi sax demoon nañu bay poser question est-ce que du ay étranger ñoo def jëf ñu ni mel parce que ñenn ñi seen gis-gis dañ ne Sénégal kon egsi nañu fii jàpp ni dóor ko ba mu dee ci fekk danga koy agressé rek moom kay di nga ko gaañ pour mën a jël ay bagage am mais dóor ba mu sedd guy est-ce que ñooñu duñu ay étranger fekk ndekete yoo yëf ya demeewul noonu ndax nag ki nga xamante ne moo di rescapé bi kii di ADB moom ci boppam ndekete moo nëbboon mbir ya na mu demee ndax lan xam na ne dafa def erreur xam na ne dafa juum njuumte boobu nag tax na bëggul woon a wax réellement lan moo xew mais nag xam ngeen ak polisu Sénégal ñoom li ma lay wax rek suñu waay takk dari ñoom bu ñu bëggee nga wax dëgg day metti rek waaye di nga wax dëgg finalement moom daal dinay avouer nan la yëf ya demee ni yëf ya demee mooy moom ci boppam dafa yor motoom mais amul permis te ku ne xam na ne Sénégal léegi moto dañuy laaj permis léegi moom bi mu yorulee permis mu war a ànd ak Mouhamed Ndiaye ñoom ñaar ñu war a jóge Richard Toll dem Dagana léegi mu tayle Mouhamed Ndiaye ndax nan lañ mën a waxee mu tayle ko mooy daf ni ko booy dawalal te xam na ne Mouhamed Ndiaye mënul dawal moom yorul permis Mouhamed yorul permis moom lan la ci jublu woon mooy que buñ leen arrêté ci yoon bi Mouhamed Ndiaye ñu jël ko yóbbu ko kaso moom bi ko defee moom mi moom motoom mu bañ caa takke bañ caa laale maanaam daal dafa jañax Mouhamed pour au cas de problème bu amee ñàkk sérieux nag mi ngi commencé foofu ndeysaan Mouhamed nag xam naa ni ma ko gisee muy jàppale yaayam mooñ cere et tout xam naa ne Mouhamed ku ñàkkoon problème la te xam naa ne aussi bi ko waaji ne dawalal moto bi amul woon benn arrière pensée que ne waaji daf ko doon tayle pour au cas bu leen police jàppee waaji mooy dem kaso ndax police danaan Mouhamed mooy dawal kon Mouhamed moo amul permis kon Mouhamed mooy borom moto bi moom lay yóbbu te waaji aussi xam naa ne it bu police jàppoon moto bi jàpp Mouhamed waaji du avoué ne moom moto bi day tayle Mouhamed ne Mouhamed yaa moom moto Mouhamed foofu la doon comprendre que ne waa ji da koo jaay waaye far yàlla yëf ya demeewul noonu waa ji d'après loolu la bëggoon ndax pour bañ ñu jàpp ko moom moo ko nettalil boppam nee na à la fin avoué na police ne man kenn dóoruñu maa yor sama moto maak Mouhamed ñu war a dem Dagana awma permis ma bañ a dawal police di ma jàpp ma tayle Mouhamed ne ko dawalal pour au cas de wuyaa yooyu bu ñu police arrêté bu ñu vérifier Mouhamed bu ñu ko laajee permis amul bu ñuy arrêté Mouhamed la ñuy arrêté te j'en suis sûre et certaine waxul wax ji yépp de mais su Mouhamed ne woon moomuma moto bi kii moo ko moom day rasu ne ko moomuma ko yaa ko moom juste pour bëgg ñu tëj Mouhamed waaye nag aka neexoon loolu am Mouhamed des ak bakkanam waaye yàlla beneen façon la ko bëggee te Mouhamed bi muy dawal moto bi ndekete moom mokkalul dawal
ci la dawalee nag ba ci benn virage daa di perte contrôle ndax mokkalul bi mu perte contrôle daa di ci la defee choc bu metti bi moom Mohamed mu daa di génn àddina ci saasi moom mii di ADB nag mu daa di am ay blessure ñu yóbbu ko hôpital mu daa di avoué ne dañ leen a dóor ba fan yi yépp ñu ngi yàq agresseurs yi lu mel ni xame fekk alors que dóoru ñu leen yëf ya noonu la demee à la fin nag mu daa di avoué lii am na ba pare da ko doon tayle pour au cas police yóbbu Mohamed bañ koo yóbbu far yëf yi am beneen tournure Mohamed daa di def choc ñàkk bakkanam Mohamed dawalam mokkul ñoom ñu ngi dem voyage bu sori ndax diggante Richard Toll ak Dagana dëkk ak dëkk la ci koo xam ne mokkalul dawal ba Mohamed perte contrôle moom mu nekk ci ginnaaw te mu mën dawal munoon naa gaawantu maîtriser moto bi mais ba tey xëy na tiit na parce que soo tiitee li nga war a def doo ko def xëy na Mohamed aussi ay fanam foofu la waroon a yem waaye man li ma mënul comprendre pourquoi moom mu tayle woon Mohamed pour bu leen police jàppee ñu yóbbu Mohamed brigade moom ñu bàyyi ko te moom mooy boroom moto bi man loolu mooy sama problème far yëf ya am tournure ñàkk bakkan mujj caa am Mohamed yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ndeysaan maa ngi dégg benn waay di wax mu ne ñu baax ñi yàlla day ñëw rek jël leen d'un coup bu gaaw maanaam dañuy def brusque dee bu gaaw comme Mohamed ni mu doon dawalee moto rek def perte contrôle rek génn àddina waaye nee na ñu bon ñi moom fii la ñuy nekk di jàmbat ay AVC ay lii ay laa ay lii ay laa booy seet tamit neexut a weddi de xale bi fan yi rek def vidéo bu viral ndeysaan ñëpp seetaan ko muy jàppale yaayam mu nekk geste boo xam ne ñëpp a ngi ko doon saluer tey mu demee nii waaye yàlla na ko yàlla yërëm waaye man boo gisee ma indiwaat fee yi mbokku internet yi tës xalaas maa waaru mooy xale yu góor yi def leen très attention yàgg naa leen ko fee wax ay xaritoo ci boppam moo doy waar léegi xarit man je me dis que non am na nag ndax duma yàkkal ni seen xarit baax de waaye xaritoo daal c'est à revoir xoolal ma waa ji intention bi ci boppam moo salte woon intention bi sax tey gënal nañu bu ñu sañoon mu demee noonu parce que bu demee woon noonu amaana Mohamed dina deseeg bakkanam même suñ ko tëjee sax après dina libre mais affaire bi nu mu mujjee tournure mooy Mohamed ñàkk na bakkanam amatul benn sens ci àddina mais moom intention bi moo bon lan moo tax yow nga am sa moto amoo permis ngay ànd ak sa xarit doo jël say responsabilité yow mi amul permis nga supporté ko te yàlla tax nga ne ko déet booy maa moom sama moto bàyyil ma dawal ko suñ ma jàppee ma xam ne jàpp nañ ma suñ ñu jàppul booy ñu dox suñu soxla dañuwaat mais déedéet parce que Mohamed nit la koo xam ne xëy na ndeysaan ni mu mel pour moom noonu la ñëpp mel nit ku baax la nit ku am yërmande si nit la booy dawalal te mënul sax mu ne xaaral ma dawal parce que yaa ngi bañ police arrêté la nga mun koo jañax moto bi nga ne moo ko moom pour moom ñu arrêté ko yow boroom moto bi ñu bañ laa arrêté loolu mooy ban façon jikko ju bon loolu mooy ban façon soxor waaye xoolanu yëf yi amee tournure Mohamed de warul woon a dee de waaye nag lii moo neex suñu boroom waaye permettre na moom mii di waa ji ñu xam vrai visage am moom daal ndekete ab saay-saay yàlla na ko yàlla dimbali nag mu tane ci jàmm ba ñibbi seen kër waaye li mu def ñaaw na torop te bu ko police yi heurtalul woon du avouer la vérité de moom dafa ne woon rek dañ koo dóor dañ leen a agressé dóor leen non seulement mu sosal agresseurs yi ñu leen yàq keteme naan amuñu jom seen ndey yi liggéeyuñu xale bu góor bu baax buy dimbali ndeyam ñu kar ko rey ko fekk yow mii yaa jéemoon a tayle sa xarit pour au cas bu leen police jàppee beneen bi aussi même deewam gi sax yaa ko tayle parce que xam nga ni mënul dawal nga forcer ko na dawal nga ne ko dawalal bien vrai que nag bi muy dawal neex na ko xëy na parce que booba moom it bëgg na jàng dawal parce que soo mënul dawal moto da ngay bëgg a mën mais mënoon nga kaa wax booy mënoo bàyyil ma dawal Richard Toll Dagana xëcc na xëccul bàyyil ma dawal bu dee ci biir dëkk bi garaawul bàyyil ma dawal léegi yow mais loolu yëpp lijjanti woo ko yow daal dangaa exposer vie wu jàmbur en danger ndax lan pour sauver sa peau ndax lan pour bañ police jàpp la xam nga ne amoo permis pour bu la police jàppee au cas
nga tayle ko nga ne moom mooy borom moto bi ndax nag nañ waxante dëgg xale bu góor bi bu leen police jàppoon bu Mouhamed ne police moomu moto bi danaan ko yaa ko moom te boobaa police Mouhamed lay jàpp ndax dañ naan moom moo dawal moom mi dawal moom moo tax def leen très attention loo moomul bul ca takke bul ca laale bàyyil borom bu amul permis bul jël benn risque bàyyi leen risque yi ngeen di jël Mouhamed nag yàlla na ko yàlla yërëm mais daal feela boo xam ne ñaaw na ba fu ñaaw yem xoolaat leen façon nit yi ngeen di àndal xoolaat leen façon nit yi ngeen di sekkal nit bul jël say erreur di ko xëpp nit maanaam nit ku honnêtul rek mooy def loolu te nit bu dee dangaa honnête waruma man jël samay erreur di ko xëpp Debbo par exemple tey dafa mel ni ma toog fii ci studio bi war a def dara ma juum DG Sey Latir ñëw ne ma Fatou yow démb ni nga defee affaire bi yaa quelque chose qui manque ma xam ne sama erreur la au lieu ma ne DG affaire bi de man la sama erreur la de maa ngi jéggalu mu jéggal ma te yàlla tax non duma ko def damay jéem a justifié wu non du man Debbo la te alors que Debbo lii bu defee erreur am fa muy feeñee xam nañ ko ndax technicien la bu technique bi amee problème kenn duma ko jiiñ man Fatou parce que xam nañ ne yoruma wàllum technique damay toog ci micro bi wax su ma waxee bu wax ji leeree Debbo mi nga xam ne tey moo ma jël cadre ma nekk ci technique bi moo ko toppatoo su wax ji leerul man mënuma ko xam su loolu bu wax ji génnee wax ji leerul wala mu am ay problème même DG jarul muy laaj Fatou parce que xam na ne Debbo moo yor wàllum technique kon erreur bi tey moom la Debbo suñ ko laajee yow xanaa bi Fatou di def émission bi nekkoo woon di déglu voix am parce que Debbo muy kanasatu kum ci mënti doon su may enregistré dañuy takk ay casque di déglu ndax li may wax mi ngi normal voix bi mi ngi baax wala déedéet léegi su amee problème loolu jarul di chercher lundi ak dimanche dangay xam ne exactement Debbo moo surveillé wu bi may wax affaire bi mi ngi am ay dagg-dagg mi ngi suus Debbo moo surveillé wul moo tax bàyyiwu ko xel mais fii ci waxukaay bi su fekkee wax nañ fi toj wala wax naa fi lu ma fi warta wax loolu Debbo yoonam nekku ci man maa ko def kon bu ma ko xëpp moom tamit su fekkee ci technique bi def na lu mu warta def bu ma ko xëpp man parce que moom moo surveillé wul bi may wax ndax wax ji mi ngi leer ci kii bi nit ki loolu mooy nit ku honnête ñu wax la erreur nga xam ne lii du ki nga ko sekkal liggéey bi yow yaa def erreur parce que wàllu woowu yaa fa féete nga ne lii de man la maa ngi jéggalu de wàññiwu la dara parce que nit day nangu reconnaître ay erreur am waaye dafa am genre nit yoo xamante ne ñoom du ñu nangoo daanu du ñu nangoo juum du ñu nangu dara ñoom lépp lu ñu sekk nit dañuy bëgg bu affaire bi amee faay ñu xëpp ko seeni moroom te fekk alors que faay bi ci ñoom lay jóge loolu nag nit ku honnête nit ku nite du ko nangu nit du malhonnête mooy waxale bu góor bi nga jéggal ma nag mais li mu def yëfi malhonnête dëgg la aw ma permis mais dinaa ko wut ku ma ko jañax kii mënul dawal waaye dina dawal far force tey ndax bu ñu police jàppee ma jiiñ ko tey bu leen police jàppoon day débarrassé wu ba set ne moomul moto bi Mouhamed ko moom far yàlla mu am beneen tournure léegi nag moo tax des fois da ngay décider yàlla décider dangaa bëggoon a tayle doomu jàmbur mu dawal moto ñu jàpp leen ñu tëju ko moom mi moomul moto nga exposé vie am en danger mënul dawal nga seetaan ko mu dawal léegi dangaa bëggoon a masquer sa loolu parce que yow lan moo tax nga nëbbu ko parce que xam nga ne yow sa conscience xam nga ne li nga def rafetul nga nëbbu ko ba police enquête la ngay doog a wax dëgg ne kenn dóoru leen yow yaa ko doxalee noonu affaire bi am na moom gaañu na sur le coup yow am nga ay blessure yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko li ma ci mën a xam daal mooy nit ku baax la woon parce que comportement moom rek di jàppale yaayam di jaay ay cere loolu la ñu mën a wax ci moom loolu la ñu gis aussi parce que am na xale yu góor yu xam ne boo leen waxee kaas bu ñu ndekkee sax iñaane nañ koo lenkali dëpp xalaatuñ ko dangay wax bay bëgg a dee ñoom pour ñoom waruñoo def dara moom lu mu bon luñ ko mën a seedeel mooy gis nañ ko mu tiim ay paanu cere yaayam di ko jàppale te ñi ko seedeel ñëpp loolu la ñu wax kon mbaax la ñu gis ci moom te des fois mbaax sax day dem ba sànk la ndax leer na ma ne Mouhamed yàlla na ko yàlla yërëm xamoon na ne xaritam bi amul permis mais mu nangoo dawal te dawal boobu risque yu ne mi ngi ci nga tayle ko noonu nit dangay honnête say responsabilité bopp say alalu bopp jëlal say bopp say responsabilité bu la police dee jàpp nga xam ne yaa moom sa Jakarta amoo permis yaa moom sa moto amoo permis mais pourquoi nga bëgg di ko jiiñ ay nit
di jël say propre responsable di ko xëpp sa xarit ba tey affaire yi am tournure mujjee ngaa avoué léegi ñëpp xam nañ ne dangaa jël comme police loolu la ko toppee ndax moom waa ji actuellement nii mi ngi garde à vue ndax dañ koy toppee ne moom dafa mettre en danger dundu doomu aadama yi loolu la def parce que Mohamed mënoon naa mbëkk ñu bëree yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko moo tax sama gars yi dee leen xool seen fréquentation xam nga si ñàkk sincère jigéen ñi lañ ko daan jiiñ naan jigéen ñi seen xarit sincèreul dañoo jalouse mais léegi attention ba ci góor ñi moom léegi kenn xàmmeetu leen léegi moom dañoo doy waar torop waaye nag yàlla nañu yàlla dolli sutura nit dangay honnête loo xamante ne yow la bul nangu ay say erreur di ko xëpp nit yow yaa amul sa permis bëgg a dawalal sa moto lu la ca fekk nga xam ne yow la mais bul jël di tayle dundu doomu jàmbur naan pour bu ëllëgee buñ may maanaam di def dara di calculer moo baaxul dafa am ñoo xam ne ay dañoo mën a calculer xaaral ma def lii su ma defee lii ma gañe ci lii ba pare nag di utiliser loolu di won ne yow yaa gën a muus nit ñi yàlla baax na yàlla na ko yàlla yërëm mais daal boo gisee tey ma revenir ci xale yu góor yi laa bëgg ñu vigilant rek te bañ di tayle seen bakkan te bañ ci dugg ci ay erreur yoo xamante ne ëllëg day kenn dootu ko mën a réparer comme li dal Mohamed nii moom daf ko doon def pour buñ leen jàppee Mohamed dem tëddi kaso moom mu toog moom borom moto bi far affaire bi changé ndeysaan Mohamed mu jee ñàkk bakkanam yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko te man damaa yaakaar ne booy ànd ak sa xarit sax mënul dawal waroo koo seetaan muy dawal danga ko naan booy mënoo dawal bàyyil xanaa sax nga ne ko booy duma tayle sama bakkan yow mënoo dawal mais nga seetaan ko naan ko dawalal ndax lan bañu tëddi kaso léegi kaso nga doon bañ a tëddi léegi di nga tëddi kaso te yaakaar naa ne pen bi mooy gën a metti ndax pen bi moom dundu doomu aadama la ci bakkanam des mi ngi noonu yàlla ñu yàlla dolli sutura na xol yi rafet na yéene yi di rafet surtout na yéene yi di rafet yéene moo am solo yéene néeg la boroom a cay fanaan lenn rek moo ci regrettable ndeysaan Mohamed xajoon na fi ba ci kanam waaye nag yàlla moo soxla te bu yàlla soxlaa ñëppay ñàkk yàlla na ko yàlla yërëm yaayam yàlla may ko xolu muñ ndeysaan ay mbokkam ak ñëpp ñu ngi leen koy jaale mu nekk lu metti lool mais nag looloo neex suñu boroom ay ca mi ngi noonu di jaajëfal ñëpp ñuy bàyyi xel émission tës xalaas maa waaru mbir ya nag mu ngi xewee ci Richard Toll waaye Richard Toll aussi boo ko yentenu di ma leen di wax ne aussi dama fay jaay benn kër am na kër bu fa nekk boo xam ne dañ koy jaay kër gi nag presque di ëpp na 6 mois defoon naa fi publicité bi dañ koy jaay foofu ci Richard Toll mi ngi nekk quartier xuma sama gars yi woote leen ci émission nettali bu fekkee kër gi intéressé na leen kër gi état bu normal la nekk kër gi biñ ko tabaxee yàggul kër gi 3 néeg la daa di am benn néeg bi am salle de bain kër gi am salle bu nganda 3 chambres salon la ak benn salle de bain ak douche visiteur maanaam toilette visiteur am na sangukaay am na beneen bi aussi am na tamit cour bu yaatu maanaam arrière cour boo xamante ne mun nga faa fóotee defee fa lépp am na puisard boo xam ne fa ngay tuur ndox fa ngay defee lépp kër gi am na waañ aussi waañ bu nganda tamit am na couloir bu yaatu couloir bi sewul te dafa yaatu couloir boobu noonu bu la neexee sax nga def fa télé def fa ay fauteuil n'empêche que aussi sa salon nga def fa télé def fa ay fauteuil nga xamante ne xëccoo seetaan télé mun na bañ a am ci kër gi en tout cas kër la boo xam ne état bu normal la daal di nekk te it am na ay escalier tey jii boo ko jëndoon boo bëggee yëkkati ci kaw rek da ngay daal di yëkkati ci kaw directement kon nag kër gi Richard Toll la nekk ci prix bu xéewale sama gaay yi bu fekkee intéressé na leen surtout yéen waa Richard Toll waa Dagana waa Saint-Louis bu fekkee kër gi intéressé na leen mun ngeen a woote ci numéro nettali bi su ngeen ci wootee rek dinaa leen ci jox ay tegtal yu leer bu ko defee nag ngeen jënd ko ci prix bu xéewale macha allah depuis 6 mois laa fi indi woon publicité bi mais kër gi jaragul mais nag bëgg nañu kër gi jar ndax nag kër gi ay xale yu ndaw ñoo ko daal di moom ñu fas yéene leen koo jaayal ay ca mi ngi noonu mbokk internet di masawu yaayu xale bu góor boobu dëkk Richard Toll li ma tudd Richard Toll sax moo tax sama xëy demaat ci kër gi mais depuis 6 mois ñu ngi koy daal di publicité fii xëy na nag lu jot yomb bis bu waree jar ak dina jar incha allahu rabbi yàlla na nekk lu gën ci xale yi ki koy jënd tamit suba mu nekk lu gën ci moom ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal internet yi bàyyi xel émission tës xalaas maa waaru di leen nuyu bu baax a baax Fatou Kiné Faye bu ndaw bee Noura seen soxna Absa Diop Baye Murid Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu Yéeli Fall Thiat madame Seck Sophie Diata Seynabou Diawara Basirou Gaye maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Basirou Cissé Mohamed Diagana ak frère am ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak
Abdourahmane yéen ñëpp en tout cas képp kuy bàyyi sa commentaire ci Teuss Xalass Ma Waaru rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax. beneen bi aussi mbokk internet yi maa ngi gis ne yéen a ngi inquiété wu ci sama baat bi c'est vrai dama xawoon a soj bi nag moo xaw a jàpp sama baat bi mais ça va maa ngi tane alhamdulilah c'est juste rek baat bi moo xaw a dee tuuti mais aussi gis naa ku ne ma del naan lem bu original bi matin midi soir d'accord dinaa ko jéem a jënd mais le problème nag en est que pour nga xàmme bu original ak bu faux day compliqué lool mais daal dinaa jéem a dugg ci marché bi ma xool ndax dinaa ko am parce que remède bu baax la incha allah rabbi merci beaucoup quand même ci inquiété wu bu ngeen inquiété wu ci man merci waaye jërë ngeen jëf gis naa ñaan yu am solo yi merci beaucoup Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu koy ziar bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.